وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba Toul ci ëttub Serigne Abdoul Khafour comme ni ñu ko baaxoo defa saa yu ñu tollee ci waxtu wi ci ndigalal Serigne Mamor ak njabootug Serigne Abdoul Khafour gépp. Serigne Mamor mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk di leen soññ ci bisub ndigal bii nga xam ni moom la jotoon ci kilifaam woy juróom a Seex Saalihu Mbàkke mu joxoon ko ndigal ci ubbi jumaa yi Touba Toul ci atum 2005 joxoon ko ci ndigal ni ko bu bis bu dellu seetee nañ koy màggal muy bisub ndigal di bisub sant yàlla di bisub sant Serigne Touba. Serigne Mamor mi ngi ci woo bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ànd ko ak daayira soppee Xaadim Rasul bi nga xam ni moom la dénk liggéey bi ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalal jëwriñ Serigne Mass Faye di leen ci soññ ñu bokk taxawu ko ndax bis la boo xamante ni bis bu mag bu kawe la ci moom ndax doomi Cheikhul Khadim bi nu mujj a gis muy Serigne Saalihu Mbàkke moo ko ci joxoon ndigal ni ko saa yu ëgseetee nañu koy màggal di ci sant yàlla ñu di ko def ci sunna ci jàng alquran ak bernde ak jàngi xaside Serigne Touba yi saa yu ëgsee rek mooy doon bis bu ñu tabaskee bis bu dellu see lay doon ren mu tombeek le 4 juin fii ci Touba Toul ñu di ko defee fii ci penc mi nga xam ni moo nekk ci bayaal bu yaatu bii ci wetu jumaa ji nga xam ni moom la Serigne Mamor taxawoon ànd kook ay rakkam ànd kook ak njabootam ak bokki Touba Toul yépp. bis boobu nag daa ñor Serigne bi lool ba tax saa bu ëgsee Serigne bi soññee ci te kenn nit du ko ci jiitu mu di ko ànd ak askanu Touba Toul yépp ak monsieur le maire de la commune monsieur Ahmed Dieye mi nga xam ni yàlla dogal na moo jiite commune Touba Toul bii nga xam ni am na téeméeri dëkk ak ñaar fukk at mu jotit ñu ànd ko ak moom àndinu rafet. kon monsieur le maire de la commune Serigne bi mi ngi lay soññ ak équipe municipale bi nga àndaloon yépp donte ni bàyyi nga ko xel lool te may ko yitte lool it kon mi ngi lay soññ nga gën cee jàpp ak chef de service yi nga xam ni dañoo nekk ci département bi yépp nga xam ni dañu ko ànd ak ñoom muy le mel ni la gendarmerie nationale waa sapeur pompier waa service d'hygiène ak chef de service yi nga xam ni dañoo nekk ci département Thiès yépp Serigne baa ngi leen ci woo di ci woo son excellence monsieur le président de la république ak gouvernement bi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi yépp ndax bis bii kat day bisub mbégte di bisub sant yàlla di bisub ndigal boo xamante ni Serigne Saalihu moo ko joxoon Serigne Mamor Touba Toul Serigne Mamor Touba Toul fas yéene ko ànd ak jullit yépp mu di ko soññee bu baax a baax a baax. Serigne bi it mi ngi soññ suñu bokk yi nga xam ni dañoo fekk baax Touba Toul te nekk ci diaspora bi ak fépp fu ñu mën a nekk Serigne baa ngi leen di soññ bàyyi gën a xam ni bàyyi nañ ko xel dëkk bi moo tax nag Serigne bi gën leen cee soññ bu baax a baax ndax kenn musu leen cee man yittee dëkk bi mooy seen yitte soxlaas dëkk bi mooy seen soxla bis bu dëkk bi am nag ñu ànd koog ñoom ci na mu gën a rafete di soññi jigéen ñi di soññi góor ñi ak mag ñi ak ndaw yi ak bokki jullit yi nga xam ne daa bokk ak ñoom gox bi yépp ak fu ñu ci mën a nekk di woo ñi nga xam ne it dañuy yëngu ci wàllum politique ku mel ni honorable député Soxna Fatma Gueye ak le coordonnateur de Pastef monsieur Fallou Faye ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum politique ñëpp te féetewoo ci gox bi waaye ca nekk ci département bi yëpp. ci turu Serigne Mamor Mbacke ànd ko mboolem jëbës ñëpp taxawal Mbacke lépp di ko weer ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacke muy kilifa ko yoon murid ma fi nekkal Serigne Touba di ko jaare ci Serigne Abo Madiane Serigne Abo bi tam mooy xalifa Serigne Mountakha Mbacke ñëw ko Serigne Touba daal mooy cosaan li te lépp ci ay ndigal waa kër la doxe ba ex fii kon Serigne mi ngi ko yëgal ñëpp di ko ànd ak ñëpp te itam waa fédération daayira Cheikhul Khadim bi ñoom la ko teg ci seen loxo ñu di ko doxal te itam ñu ngi ci taxawaay bu rafet ñu ngi leen koy gën a dénkaat nag ñu ko daa dénkee rek kon nag loolee dañ ko war a màggal te jàpp ko bu baax a baax. góor a jigéen mag ak ndaw faay nekk rek ak bokkeek taalibe yi di ko ànd kilifa diine yi fi nekk suñu Lamp Fall fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall
ak mboolem kilifa yi diine yi ci gox bi yëpp ak mboolem waa dëkk bi ñëpp rek. Sénégal yëpp di nuyu waa diaspora di leen ziar bu baax di leen balu ak ci julli bi ñu génn waaye di ñaanal commune bu Touba Toul jàmm ak salaam tey nag dañ fi daje woon di waajal li nga xam ne mooy màggalu Touba Toul màggal goo xam ne màggal gu am solo di woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu ci bés bi nga xam ne dégmal nañ ko muy màggalu Touba Toul édition 2026 di ci woo état du Sénégal yëpp di ko tàmbalee ci président de la République premier ministre bi nga xam ne tàbb nañ ko bu yàggul dara waaye di ci woo ñëpp ñi nga xam ne am nañ ndombo tànk te nekk ci état bu Sénégal di woo nag spécialement administration territoriale bu ma nee administration territoriale dama ci jiital le gouverneur de la région de Thiès le préfet de la région de Thiès mon ami Mame Less Kabou ak le sous-préfet de l'arrondissement de Thiénaba nga xam ne moom mooy présider chaque année CLD préparatoire bu màggal bu Touba Toul di ci woo nag suñu collègue maire yu Sénégal yëpp daayira soppee Xaadim Rasul bi nga xam ne ñoo fi nekk taxawe bés bi vraiment di ko def ñu am solo téye goo xam ne ni wax dëgg yàlla téye gu mucc ayib la di leen sant di leen gërëm di wàcce foofu kàddu yi di leen jaajëfal bu baax. ren jii nag war a tombeek le 4 juin di alxames incha allahu taala ñu dara jaale ko Serigne Assane Faye di oustaz Assane Faye dëkk fële ca Pire di nit ku baax di nit ku am yitte ci diine l'islam ak al oustaz Moussa Diouf dëkk fii ci Kër Thiaf nga xam ne ñoom la ñu dara jaale bis bi ñu ngi leen ci woo di ci woo seen ak njaboot fi teew ñëpp di ko tàmbale ci Serigne Mamour Mbacke di nuyu mbooleem ñu fi teew ci suñu bokk jigéen ñi ñu àndal jaare ñëpp nag ñu defe ko nañ ko daan defe ñu ànd ko màggal ko ci jàmm mu egg ci jàmm ñëpp teew ci bëccëg bi teew ci guddi bi nañ ko daan ànd ñu ànd ko sama bokk jigéen ñi yëpp nag maa ngi leen di woo mbooleem waa Touba Toul ñëpp ak góor ñëpp ak dëkk yi wër dëkk beeg ñëpp daal bàyyiwuñ kenn na ñëpp teew nañ ko daan defe ñu defañ ko ci ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf ala ittibaa'il Mustafa al-Karim wajjih ilayya ma yuwaffiqu sawaab wal takfini bijaahi kulla itaab lahu wa lil aali wa lis sahaaba jubbi salaatin tuurisul ijaaba lahu wa lil aali wa lis sahaaba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun